أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يالله يالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit mbokk taal mi leen siyaar baax te di leen ndokkeel seen mbokk Abdou Lahad Fall borom këll bi soldaaru Cheikh Abdou Lahad ngi siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp tawfiq waaw jafe-jafe yi ak jàngoro yi nga xamee dañ koy faj bu ci jiitu mooy biir bi metti nag dafa sonal askan wi te léeg-léeg nit ñi lekk li ñam boo xam ne du rees comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee al aynu haqqun am na bët yoo xam bu ñu la xoolee soo lekkee du rees te loolu boo ñëwee incha allahu taala ci kàttanu yàlla ku baaxam ci sens lañ koy dindi nga dem sewoon incha allah képp waaw traitement du traitement bu fekkee biir yu metti lam ci sens lañ koy dindi bu fekkee nag yeneen feebar yi la lu ci mel ne feebar yu chronique yi moom day nekk traitement lu ci mel ne ndoxu siti wala hémorroïde wala yu mel noonu moom day nekk traitement incha allahu taala waaw wàllum rab tamit sonal na askan wi ndax nit ñi dañu war a fonke seen bopp surtout soxna yi fonke ko ci seen wàllu colkaaw yu mel noonu defuñu ko bu ko defee am na nu ñu demee rab day dugg su la duggee nag sonal la di lay indil ngay piqué ay crise def lu ne bu boobaa incha allahu taala boo ñëwee dañ koy dindi ci kàttanu yàlla képp ko xam ne cheytaan jàpp na la wala rab daal boo ñëwee incha allahu taala ci kàttanu yàlla danañ ko dindi ba mu jeex incha allah ci yow. adresse bi man maa ngi dëkk Kokki dëkk bu ñu naan Kër Ngañ 5 kilomètres ak Kokki foofu dama fay nekk mooy sama adresse damay nekk Dakar benn barak quartier 44 damay nekk Touba tamit fii jàkke sëñ Bay Njaay waaye nag bu fekkee loolu jàmm tamit boo jokkoo ñu ci numéro yi incha allah taala danañ joxe suñu numéro fépp fu nekk ci àdduna bi rek incha allah taala boo jokkoo ñun dañ jokkoo yu incha allah numéro bi 77 la 159 53 75 wala 77 159 53 75 wala 76 684 63 75 yooyu yëpp samay numéro incha allah boo ci jokkoo ñu rek incha allah da nga jot Baye Lahad Fall borom këll bi. waaw nopp ci mu day am ndax yenn saa yi nga am sa nit bëgg ko lool bëgg dikk ba koo tàqale yow nga def ko loo xam ne dëggal seen diggante loolu wàññiwul dara day am te efficace na tamit incha allahu taala waaw loolu tamit dañ koy def en même temps am nañ fi ay jaaro kaaraange jaaro moom ñam bu ñu la jox lekkal ñam borom bët bon ñamu tooke liggéey ñu jaar ci lekk wala naan bu la joxee lekkal incha allahu taala ci kàttanu yàlla te kenn du la liggéey te kenn du la catu ci kàttanu yàlla incha allahu taala te lépp looy liggéey da nga ci am bayar incha allahu taala ci jaaro bi lay nekk 77 159 53 75 boobu mooy sama numéro principal boo ci wootee da nga jot incha allahu taala damay nekk Dakar damay nekk Kokki damay nekk Touba waaye foo ma di nekk rek léegi moom moyen de communication yomb na boo woote ci numéro yi rek incha allah taala fu ñu nekk rek daañu la ko wax wala bu ñu fa nekk ni sunu ndaw dana fa nekk incha allah taala danañ defar ay ndomba tamit ndomba kaaraange ay façon ndomba am na 7 gaw am na 14 gaw am na ay ndomba yu bëri képp ko xam ne laa sànni porte wala ñu liggéey la ci sa yaram tamit boo dikkee dañ la defal sangat ci këll bi ba mu dañ ci kàttanu yàlla incha allah taala waaw dañuy defal istiqaara dañuy def istiqaara yu leer nañ def ay seet yi incha allahu taala dañ ko defoon tamit ci kàttanu yàlla incha allahu taala waaw feebar yi bëri na lépp te mën ko wax ci benn émission waaw am ñoo xam ne si dañuy am feebaru ndoxu si am ñoo xam dañuy am feebaru rab am ñoo xam dañuy am feebar yoo xam dañuy nekk seen biir yaram am ñoo xam dañuy am biir yu métti am ñoo xam dañuy ay bopp yu métti am ñoo xam dañu leen a sànni koot am ñoo xam dañu leen a liggéey am ñoo xam seytaan moo leen jàpp yooyu yëpp incha allah taala boo dikkee rek daañu ko saytu xool ko ba nañ ci war a dugg ci kàttanu yàlla incha allah taala ñu dugg ca dindi ko ba mu set incha allah taala ci këll bi waaw cet am na ndax yoon bi saa moo ko wax la ayoon xaqun am na bët yoo xam bu ñu la xoolee boo amee yaram da nga jeex boo wéeroon da nga feebar boo wéeree da nga feebar ak yenn saa yi da ngay gis ni sax ñu catu ko mu yoroon lu dul jeex dootu yor dara yenn saa yi ñu romb bu place bu am sax ñu tudd ko mu yem yenn saa yi nga romb bu fas sax bu suur ndox ko mu faatu wala mu jeex kon cat day am te dañ ci fay ñaan incha allah taala te yoon bi saa moo ne jaan leen yàlla mu may leen yàlla moo ko wax ci alquran ud'uuni astajib lakum wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aan kon ñaan bu ñu fay jógee incha allah taala képp ko xam waaw numéro téléphone bi képp koo xamee ne tamit am nga gàllankoor sawar yaram daal boo ñëwee incha allah taala ci Baye Lahad Fall borom këll bi dana la jàppale ba lépp tawfeex ci baat ci kàttanu yàlla ko mbaaxam numéro yi nag 77 159 53 75 wala 76 684 63 74 am na yeneen numéro waaye boo jokkoon ci numéro yi rek incha allah taala daañu jokkoo te li nga bëgg lépp incha allah taala dañ leen ci jàppale ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci barke Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo ñu duppee
waaw te lépp lu ñu ñaan ci barkeem lañ koy ñaan te incha allah taala bu ñu ko ñaan dañ ci am yàqante dana sotti incha allah jërëjëf ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaan la ñëpp tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin